kon man Soham Wardini candidatu Dakar la candidatu dëkk bi nga xam ne am na plus de 100 ans ville bi la nga xam ne fii boo fi ñëwee ku nekk da nga ko fi fekk identité boo mën a gis da nga ko fi fekk nit ñi dañoo ànd bokk ndey bokk baay di dimbalante kon Dakar boobu laay ñaan baatam Dakar waaye ñi yeewoo Dakar bu bés baa ñu sànnil ma carte ndax man kat pare naa pour liggéeyal waa Dakar pare naa pour yëkkati défi yi pare naa pour vraiment liggéey rek man liggéey laa xam liggéey laa bëgg te jàmm ak salaam laa ko bëgg a defee gis naa ni ngeen taxawee xam nga man lu tax ma bëgg a candidature bi sax lu tax mu gën maa neex dangeen ma ànd naqarlu ak man li ma dal yërëm ma won ne yërëm nga damay rus sax quelquefois xool nit ñi parce que damay xool ay nit ma ne ñii de ndeysaan dañ maa yërëm man xëy na métit bi sax fa mu toll xëy na xamuma ko waaye nit ñi seen bopp ñu ngi koy naqarle kon dama leen di sant ak gërëm boo xam ne amul ab moom laay sant waa Dakar yépp di ko sant équipe municipale bi di ko sant élu yi di sant képp koo xam ne dégg nga li xew nga ne man kat Soham mii laay voteel yëral waay yëral xam ne ñu jotali yëral